ration yi tamit mais lekk bi ñuy wax naan nu mu tudd dafay nëb dafay am ay sax est-ce que loolu dëgg la tamit. kaso bi bu njëkk ba lekk bi métti woon na quoi mais léegi boo xoolee lekk bi am na changement bu rëy amélioration am na parce que amélioration bu rëy am na léegi ndekki bi dañ lay jox mburu bu mburu bi nu muy toll bu njëkk ba dañ la doon jox mburu boo xamante ne nii lay toll mais léegi dañ lay jox genn wàllu benn libre am na chocolat am na par personne lay doon am na sexaw añ bi tamit lekk bi franchement parler jax nañ ci ay jéego yu rëy lekk bi moom changé na mais ba tey tamit xëy na des fois tamit du doy suñ ko mënee yokk tam du doy parce que néeg bu nekk 300 personnes ku si nekk tam benn kaas lañ lay jox sa ration wax dëgg neex yàlla buñ ko mënee mais lekk bi changé na quoi parce que bu njëkk ba da nga doon lekk sax di jet ay xeer ay sax ak lu ne mais léegi wax dëgg neex yàlla bu njëkk sax jagaan bi da nga ko doon dóor ci mbir mi muy collé mais changement bu rëy am na quoi. waaw d'accord sànq ci sa biir wax nga ko tey plus de 300 personnes ci benn néeg des fois am ñu taxaw am ñu toog am ñu tëdd loolu bu heure lekk jotee naka ngeen koy partagé. non xam nga tey boo déggee ñun la par exemple milieu carcéral bi comme kaso yi gën a mag Sénégal dafa mel ne 100 mètres 10e ak Kaolack ak Camp Pénal mais 100 mètres surtout comme tey kaso bi dafay fees boo xamante ne nit ñi du ñu am sax fu ñu tëgg dëgg la bu njëkk nit ñi sax dañ doon paquetawu wala des fois ñuy toog mais léegi nit ñi sax dañuy taxaw wala ñuy taxaw di toog ba fajar. léegi taxaw ñu am non longue peine yi moom boo ko déggee kaso bi comme lu ci mel ni 100 mètres mandat dépôt yi ñoo ko moom maanaam les instructions ñi nga xamante ne correctionnel lañ dañuy toog di xaar ñu ndëgëndiku ñu àtte leen ñooñu ñoo moom kaso bi boo xoolee néeg bi mu nekkee 150 300 personnes 250 yëpp ñoom lay nekk 50 personnes yi ngay gis yëpp c'est des flagrants délits flagrant délit boo ko déggee mooy ñi nga xamante ne dañuy ñëw mardi mercredi jeudi ñu àtte leen mais ñi nga xamante ne ñooy correctionnel ñoom moom place ñoom ñooy tëdd ci dàmbaloo yi comme benn mergaddu boo ko jëlee mergaddu bu ci nekk 3 personnes ñoo ciy tëdd ñoom correctionnel yi ñoom sax maanaam dañuy paqueté woo ñi nga xamante ne flagrant délit la ñuy tëgg ñi nga xamante ne kenn attewuñ leen dañuy ñëw rek ñu taxaw ñu atte les flagrant délit ñooñu ñoo gën a tumranke ci kaso ñooñu amuñu sax fu ñu tëdd ñooñu moom dañuy toog ba fajar ñooñu flagrant délit moom boo ko nekkee daanu nga fas même ba ci correctionnel yi am na ñoo xamante ne mu nga nekk ci néeg diggu néeg bi correctionnel yi dañ fay tëdd même ci kaw dàmbaloo yi tamit maanaam flagrant délit yi nga xamante ne atteeguñ leen ñoo fay tëdd ñooñu dañuy toog ba fajar même yenn correctionnel yi da ngay nekk ci néeg pour nga am place di nga fa toog 6 mois doo am place doo am place bu ñu tëdd parce que correctionnel yi da ngay nekk ci néeg comme kaso bi ci mel ni 100 mètres boo nekkee ci néeg chaque jour flagrant délit le parquet bi di woo chaque 6 heures les flagrant délit lay woo ne leen suba dañuy dem parquet mais tey boo nekkee correctionnel di nga toog ci néeg bi lu mu dee benn 6 mois wala benn 1 an sax doo gis sax correctionnel bu dem tribunal ñoom chambre criminelle ba chambre criminelle la ñuy dem tribunal wala parquet correctionnel wala parquet correctionnel la ñuy dem tribunal ba am na si correctionnel yoo xamante ne dañ leen woo ñu dem enquête mais maanaam 100 mètres moom wax dëgg neex yàlla bu ñu fekkee yow correctionnel nga moom bu fekkee flagrant délit nga non pour ñu àtte la day pour nga am place boo tëdd day metti ñoo gën a tum daanaka ci kaso bi waaw. d'accord mais des fois dina am ay defante ci biir kii bi ci biir chambre bi. non defante mënul ñàkk xam nga chambre boo xamante ne moom wax dëgg neex yàlla dafa fees ay façon góor yàlla yu nekk daje fa moom tempérament yi des fois day jóg parce que dafa xat day am ay jàppante de mooy loolu surtout heure tëdd bi parce que guddi gi tamit gars yi dañuy paqueté booy yi nga xamante ne ñoom ñooy flagrant délit ñoom ci serrage bi la ñuy nekk ñoom dañuy toog ba fajar dañuy jàppante dañuy xeex yu métti parce que dañuy xeex ba fajar parce que boo déggee kaso yi ci boppam moo fees prison Sénégal yi ñu ngi ko tabax en 1918 kaso yi am na plus de 100 ans mais bu ñu koy tabax boobu Sénégal c'était ay 7 millions d'habitants mais instant bi Sénégal dugg nañ ci ay ñaata ay 18 millions nit ñi dañu yokk waaw moo tax léegi kaso yi maanaam attanatul nit ñi 100 mètres bu njëkk ba Sambali ba 42 la mais léegi Sambali dem na ba chambre 50 prison Thiès 10e gars yi dañuy taxaw ba fajar dafa metti ba pare àtte bi demeewul noonu ñu ngi naan prison Thiès prison bu baax la. non prison Thiès prison bu tar la foofu dañuy paquetewu moo nekk 10e dañ may woo am na booy fa def ay 5 ans àtte wuñ leen maanaam juge d'instruction yi ci boppam la ñu war a renforcer bu ñu renforcer juge d'instruction yi bu ko defee ñoom enquête yi di gaaw bu ko defee gars yi di mën di taxaw waaw di mën di taxaw jugement comme chambre criminelle bu njëkk cour d'assises la woon da ngay def ay 6 ans 4 mois mandat dépôt yi ñoo leen système mandat dépôt yi moo baaxul moom wax dëgg neex yàlla comme président Diomaye Faye ak le ministre de la Ousmane Sonko ministre de la justice premier ministre ak ministre Ousmane Diagne wax dëgg ne système mu mandat dépôt yi dafa war a jeex Sénégal parce que système mu mandat dépôt yi day indi victime erreur judiciaire tey mun nga def kaso bi 6 ans nga dem taxaw ñu dëj la 2 mois parce que ñi lay àtte ñoom toppatoo loo fa def au niveau du chambre criminelle boo ñëwee bu ñu la àttee si tu es coupable dañ lay tëj si tu n'es pas coupable dañ lay bàyyi léegi nag prévention bi c'est que bu yàggale ci biir kaso bi moo yàgg parce que affaire yi rang la li ngay gis ñoo xam ne dañu fay def 5 ans ñu àtte leen mais am na ñoo xamante ne dañuy def 5 ans dem taxaw ñu tëj leen 10 ans mais nga dem taxaw ñu tëj la 3 mois war nga dem taxaw ñu acquitté la sans suite
loolu li koy indi mooy système mandat dépôt yi ñu wax franchement parler le président de la République Diomaye Faye na liggéey ci loolu changer système bu mandat dépôt moo tamit Sidiki Kaba maître Sidiki Kaba tamit def na jéego bu rëy ci justice Sénégal parce que boo xoolee bu njëkk ba cour d'assises moo amoon moom la soppitee def ko chambre criminelle chambre criminelle tamit chaque 3 mois presque dañuy àtte mais bu njëkk cour d'assises c'était par 5 ans la mais ba léegi chambre criminelle yi dafa des léegi d'accord léegi dañuy boole ki nga xam ne dafa def crime ki nga xam ne agresseur la ak ki nga xam ne dañ ko tuumaal ñëpp ci même chambre bi la ñuy boole. xam nga Sénégal on n'a pas de place rey ko nit beeg agresseur beeg violeur beeg lépp la ñuy boole ci benn néeg franchement parler waaw ba pare tamit boo fa nekkee correctionnel nekk fa di tëdd kaso bu yàgg tamit da ngay toog di xulee doo fa jàng dara lu dul banditisme parce que tey boo ñëwee nekk benn booy nekk innocente ñu dugal ci biir néeg yi benn juin indi la fa wala nga nekk benn étudiant wala nga nekk benn booy xeex dugg fa nga dajeeg bandi yi wala nga nekk innocent di fa tëdd longue peine mu ne la yàq mais dañ leen di jeexase presque place amul léegi yow ñi nga xamante ne longue peine lañ fa tëdd tamit dañ fay toog di xulee rek moo tax boo génnee da ngay xulee waat ba dellu fa parce que kaso yi itam nañ ko war a def ay temple de savoir il faut ay atelier de métier dafa indi ay psychologue gars yi dafa jàng ay métier ñu jox leen tool yi ñi koy bay bien vrai que sax indi fa ñu leen di jàngal ay alxuraan xam nga déem a réinsérer gars yi ci biir kaso bi moo tax ñëpp la ñuy jaxase xam nga Nogaye Kara ak Jean Mbaye waaw xam nga leen waaw tey lañ leen doon àtte donc ci benn erreur ñoom it bu ndaw boo xam ne dafa xewoon seen diggante ba ñu tëj leen ci 1 an de prison 3 mois ferme ban message nga ciy lancé non message bi may am lancé rek xam ni tamit internet bi tamit wax dëgg neex yàlla ñun man nitu internet laa man damay gën di sensibiliser mais internet dafa doy waar dafa nekk loo xamante ne day aar jeunesse bi dafa nekk loo xamante ne suñu ay doom ak suñu ay sët tey loo ci wax rek dootul dañ à vie maanaam tamit nekk ci internet bi di wax lu rafet dafa am solo surtout ñun porteur de voix yi internet ku ciy wax da nga war a wax lu rafet di wax loo xamante ne pour suñu ay sët la natt moom jommul kenn 3 mois ñu leen tëj wax dëgg neex yàlla ñun ñaanaluñ ko yàlla ñaanaluñ leen ko mais nañ ci jàng lu bari bu ñu génnee ñuy jéem a xool parce que tam ñun tamit ñu sommes boo demee ba nekk nit boo xamante ne référence nga booy wax di génnee sa làmmiñ ci internet da nga war a génnee ay kàddu yu rafet di wax joo xamante ne dafa am solo mais nekk ci internet di saaga wala di jéem a yàq deru nit wala di jéem a wax nit lu ñaaw loolu rafetul loolu képp ku koy def da nga ko war a bàyyi fii Sénégal la ñun dañuy bëgg nit ki saa su ne di wax lu rafet du nuyu waa Cité Senghor Thiès du nuyu waa Médina du nuyu Cheikh Ahmed Tidiane Ba du nuyu maire Astou Gueye chef de quartier du nuyu waa Sénégal ñaan dëkk bi yàlla def fi jàmm c'est nous dans nous mais rafetal daal dafa baax merci beaucoup voilà. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gaam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gaam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gaam kàttan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.